coppet lañ ko def coppet lañ ko def. attekat ba nee na ko lu tax defoo ko bu yàgg nangu Farba tontu ko ne ko yaa ma ko waroon a wax. kenn xam woon xalaat woon bis démb bi dina am nga ne bis bu déconné dinañ ko ne coppet lañ koy def léegi nag démb lan moo xew c'est que ni monsieur le président Idrissa Seck coppet lañ ko def coppet lañ ko def ko ci woto indaale wul Ndakaaru lu dul casquette-am chemise en pantalon ak caleçon ak chaussures fermées indaale wul dara Ndakaaru lu dul loolu. ne ko fanweeri milliard ak benn ngeen may toppee li may indi ci suuf toll na ci fanweeri milliard ak ñeent maanaam li ngeen may toppee toftal naa ci yeneen ñetti milliards yu tëgës lëf attekat bi ni ko du ca dal maa lànk boo demee ca source a nag attekat ba nee na ko lu tax defoo ko bu yàgg nangu Farba tontu ko ne ko yaa ma ko waroon a wax attekat ko ne ko man maa la ko waroon a wax ma benn la xewoon ca biir saal ba laa lay bennal de boo kompul nga wax ma commencé waat wala yéen a ngi ci biir attekat ba lànk mu ne pour le dossier de Farba dans lequel il est poursuivi pour 25 milliards 388 millions 944 444 Tahirou Sarr jaare ko ci avocat a transmis déjà une requête pour consigner ci dossier Farba Ngom ba nga xam ne toppee nañ ko ca ñaar fukki milliards yu tëgës lëf moom Tahirou am na benn boo xam ne Tahirou la ñu tudd ca Farba. Il faut qu'on se dise la vérité. L'État, la République, monsieur le Président, képp ku xam ne xam Macky Sall xam ni ma mel ci Macky Sall mais monsieur le Président Macky Sall yow laay interpellé aujourd'hui à ma qualité de militant de l'APR par rapport à l'engagement que j'ai réew mi sonn nañu de ci waa ji jëlee leen ay dogal amul dellu ginnaaw wala boog faut que ça soit honnête liggéey benn fan ñaari fan ñi ñuy kenn du nekk ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci politique c'est pas des politiciens banque du ñu ubbi liggéeykat yi du ñu dem oto yi du ñu circuler taximaan yi du ñu dem lii lépp ñoo yor seen kër yor seen dépense bu réew mi xëyul bu problème amee manifestation am liggéey du am kon nag loolu nag waa ji benn nit jaru ko il est temps ñu wax ak moom c'est vrai on comprend le véridique ce sera jeudi nous sommes prêts pour le véridique am na loo xam ne duñ ko wax ci biir mbooloo nañu xam ne nag gàtt bi état la beneen bi ci topp encore damay wax ci samay kàddu ci wàllu olof laa yëkkatee kàddu ma ne leen état nous remercions les forces de défense et de sécurité la gendarmerie nationale la police nationale l'armée nationale loo ci rek ci national ngay bokk ça veut dire que c'est une armée républicaine force de défense et de sécurité yéen ñii laay waxal seen liggéey jaar na yoon léegi nag li ñuy politique ñoom bu ñu defee li ñuy def ba pare ça c'est la république défendre les valeurs de la république mais ñun politique nag ñun politique quel est notre combat ñun politique quelle est notre valeur ñun politique lan moo nekk ci ñu liggéey ñun politique ñun ñoo am engagement ñu ne ñun ñii en dehors de Sénégal bu ñu bokk bëgg ko Macky Sall lañ bëgg dinañu nangu rek benn nit rek taxaw naan Sénégal yëpp
kenn du liggéey kenn du yëngatu kenn du def dara waaye luy ndeyam bu ñuy wax te yàlla tax ñun acteurs politiques nag ñi nga xam ne ñoo jël engagement d'être des militants d'être politique ku bëgg a yëngatu ñu yëngatu ku bëgg a yëngal nga yëngal foo loo wax rek ak loo def rek ñu taxaw ci sa kanam te incha allah am na lu ñu doon wax ci biir mbooloo nañu xam ne ne les choses se sont bien préparées ñu ngi xaar ba ñu yëngat ñu war leneen nag lay interpeller encore dégg naa taal nañu kër diw il faut que les gens de la politique l'État est en train de faire ce qu'il doit faire mais la politique jóg leen ñu politique ba mu saf ñu politique laa ñu def ko lu ñuy politiquer ñu doxal ko. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partager vidéo yi yéen a ma gën a xam fekkee gan nga ci chaîne bi abonné mais sama gars yi man coppet yóbbu bi moo may rey quoi Idrissa Seck waxoon na ko de Farba Ngom da nga war a xam ne yàlla bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi yéen da ngeen a jaayoon doole benn nit pour dugal ko kaso ba pare wala ba dugg nag di ko ñaawal naan Sénégalais yi ku leen waxoon ne jour bi dina am dinañ ko weddi quoi mais ku ma waxoon ne man jouru tey bi dina ñëw man dinaa ko weddi ndax nekk na loo xam ne yaakamti woon naa ko torop comme ni ko Ahmed Aïdara waxee rek Ahmed Aïdara nee na ñoom teg nañ xawma ñaata milliards pour ñu bàyyi leen ñu ñibbiwaat seen kër yi quoi nit naka la mën a non Sénégal li fi xewoon jaaduwul quoi sama gars yi nañ waxante dëgg rek koo xam ne jàpp nañ la nga ne mën naa joxe samay xawma 16 immeuble la wax xawma ñaata milliards pour ñu bàyyi mu ñibbi këram kon kooku noonu da ngay imaginer rek moom ñaata la war a denc moom ñaata moo war a nekk si kontam li fi Ousmane Sonko waxoon gars yi di ko weddi lii sax moo ëpp loolu noonu li Ousmane Sonko waxoon lii moo ko ëpp foofu ñoom seen groupe boobu noonu ñoom ñëpp nangu nañoo joxe 442 milliards pour rek ñu bàyyi la ñu ñibbi seen kër yi après ñoom ñu continuer enquête seeni enquête da ngay imaginer loolu rek 442 milliards ñoom ñu joxe ko garantie quoi kon ñooñu noonu da ngay xool rek ñaata lañ war a denc ñoom fan lañ jëlee loolu quoi man ku ma waxoon ne benn nit sax mën na am ay 5 milliards wala ay 6 milliards fii nii Sénégal non loolu ku ma ko waxoon du ma ko gëm quoi sama gars yi milliards du caaxaan de milliards du caaxaan junni million la mooy benn milliard rek junni million mooy benn milliard sama gars yi non Farba Ngom gis nga nit ci loo mënti nekk rek ñaanal mu jugu rafet quoi mais taxaw di bàkku naan kii nii mënul sonal nit ñi naan man Macky Sall rek laa bëgg naan Ousmane Sonko moo fi joomal kenn nañ ko jàpp nañ ko rey nañ ko def nii tey Ousmane Sonko moo fi nekk de tey jii nii moo fi nekk moom mooy premier ministre bu nekk loolu Ousmane Sonko est-ce que lii lépp dina leer quoi kon ba nii Sénégal moo ci guuda gars yi ñaata million la ñaata milliards sax lay wax ñoom ñaata milliards lañ dóor quoi ñaata milliards lañ dóor ñoom non lii dafa jéggi dayo lii dafa bi ma dégloo Ousmane Sonko démb muy wax fële dama ne noonu lii mënu nekk quoi lii mënu nekk dégg naa sax seen auto service yi yenn oto yi dafa panne gars yi proposé ko pour ñu jënd ay oto di ci liggéeyal état bi quoi loolu du Ousmane Sonko moo ko moom de pour ñu ciy liggéeyal état bi mais Ousmane Sonko dafa bañ loolu noonu nee naa oto yi fi nekk yi nga xam ne dañoo paan nañ leen defaraat ñuy dox yenn service yu quoi ndax ñu sakkanaa alal réew mi xoolal loolu kon xam nga ni kooku bu fekkoon ne boppam rek moo ko tax a jóg sama gars yi dañ waxante dëgg rek ku mel ni Ousmane Sonko amagu fi quoi xaw ma ndax dina fi amaat de mais amagu fi quoi li weesu ku mel ni Sonko amagu fi lii nag mooy vrai jubanti tey Farba Ngom mooy noonu tey prison ba lay wooree foofu lay umee kooram su daaw rek ma ngi ñaawal Ousmane Sonko
naan ko dañ la ne coppet yóbbu kaso ba kenn mënu si dara naan ay benn chemise ak benn tubéy ak benn caleçon rek la indaale Dakar di ko ñaawal quoi di wax genre wax yoo xam ne mooy loolu. tey gis nga ana Farba Ngom tey moo ci biir kaso bi am na ñu des nag Farba Ngom waxoon na leen ne bu fekkee ne da ngeen yaakaar ne affaire day yomb di yombee noonu quoi moom ñi mu àndal lay waxal quoi nee na du moom kese te bu duggee ñu bëri dinañ dugg loolu la wax quoi ku nekk xam na ne Farba Ngom milliardaire la quoi te Farba Ngom nekkul ministre nekkul directeur simple courtier la ci li mu wax nee na courtier la kon moom courtier moom fan la mën a jëlee ay 31 milliards yoo xam ne mën na ko def garantie fan la ko jëlee quoi ci simple courrier 31 milliards yoo xam ne war na ko def pour garantie ñu bàyyi ko ci kër mu ñibbi ci këram quoi. ak yeneen gaam yi nga xam ne ñoom ñoo doon ànd ci dóor yi ñoom tamit garantie nañ ñoom ñëpp boo boolee seen garantie 442 milliards après quoi mu ne simple courtier la woon quoi moom simple courtier fan lay jëlee loolu non man chef de bande bi lañ war a jàpp chef de bande bi yéen ñëpp xam ngeen ko kan moo nekkoon chef de bande bi Macky Sall mooy chef de bande bi moom lañ war a jàpp quoi lan moo tax waxuñu ay waxam te lii yëpp moom la ci gouvernement am lañ ko defee te xaritam bi nga xam moo ko gën a jege moo def loolu noonu kon xaw ma gars yi li ñuy xaar ci Macky Sall pour moom tamit mu leeral Sénégal daal yàqoon na ba pare quoi suñ dëkk bi jaaw nañ ko ba pare sama gars yi ndekk nit mën na fee denc ay milliards pour man loolu amul quoi pour man nit mënul yor ay milliards ndekk milliards yaa ngi ci biir dëkk bi ci biir ruq yi la nekk nag non dana génn de milliards yi force day génn loolu moom dafa leer moom gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager ko ci beneen vidéo gars yi jaajëf